bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. suñu darsub tey ci téere bii di almuqaddima aljazariya mi ngi nekk eggaleb bunt bii di baabul waqfi wal ibtidaa wala baabu maarifatil waqfi wal ibtidaa. darsu bee weesu ñi ngi woon ci bunt boobu, gisoon nañ ci ñetti façon waqfu, mu dese woon ñu benn, moom lañu war a eggale tey. waxoon nañ am na lu ñuy wax waqfu taam, mooy taxaw ci barab boo xam ni maanaa bi mat na, fi nga taxaw ak li ci topp ajuwuñ ci maanaa, ajuwuñ ci baat, ajoowuñ ci benn anam, lépp mat na, mooy waqfu taam. am na ñu wax waqfu kaafi, boobu li muy tekki mooy fi nga taxaw ak li ci topp aju nañ ci maanaa waaye ajuwuñ ci baat, boobu tamit manees na kaa def. bu ñetteel bi mooy li ñuy wax alwaqful xasan, boobu nag sañees na caa taxaw waaye sañeesuta tàmbalee la ca topp lu dul mu nekk bopp aaya. boobu li koy waral mooy fi nga taxaw ak fi nga war a tàmbalee waat dañoo ajoo ci baat. ajoo ci baat nag mooy dañoo aju ci wàllu lixraab, maanaam fi nga taxaw kii day mawsuuf, sifaam topp ca. su boobaa sañ nga caa taxaw xasan, lu rafet la, waaye nag booy jëlaat bul jële foofu, da ngay jële li ko jiitu, ndax ñaari yooyu nga tàqale waruñoo tàqale koo, faaw dañoo war a sofaloo. loolu la ñuy wax alwaqful xasan, dañoo aju ci wàllu baat. ñaari bayit yi des ci bind bi nag mooy doon suñu darsub tey, moom lay leeral ñeenteelu xeetu waqfu bi am ginnaaw bi mu waxee ñett yi te mooy taam ak kaafi ak xasan. mu ni wa gayru ma tamma wa gayru ma tamma, lépp loo xam ni du aji mat, lépp loo xam ni matul, xabiixun ñi ngi koy tudde alwaqfu alxabiixu. nee na taxaw ci barab boo xam ni du ab taxawukaay, wax ja dara matu ca, moo xam dafa ajoog la ca des ci maanaa wala ci lafzu, ñaar yëpp, su boobaa loolu dañ koy tudde alwaqfu alxabiix, mooy taxaw bu ñaaw. waaw, taxaw bu ñaaw boo xam ni moom daal soppuñu benn yoon nit taxaw ca. mooy lu mel ne nga ni bismillaahi nga ni bismi daaj cay yem, wala lu mel ne maalik yawmi diini nga ni maalik daa di taxaw. maanaam nga tàqale diggante aatif ak maatuufam. xam nga loolu lu doy waar, mudaaf wala ak mudaaf ilayhi boobu. nga tàqale diggante mudaaf ak mudaaf ilayhi. maalik yawmi diin, yàlla miy borom bis penc bu nga ni maalik yem ci, nga ni bismi yem ci, loolu waqfu xabiix lañ koy tekkee. li ca gën a ñaaw nag mooy booy tàmbaliwaat nga jékki-jékki rek tàmbalee yawmi diini. déedéet, li gën mooy booy tàmbaliwaat nga tàmbaliwaat ci maaliki yawmi diini. bismillahi nga bëgg a tàmbalee allaahi, déedéet, booy tàmbaliwaat même boo ko defee tamit na nga tàmbaliwaate bismillahi rahmaani rahiim ak yu mel ne moom. mooy bépp xeetu waqfu boo xam ni fi nga taxaw ak fa ca topp, moo xam kii aatif la kii maatuufam te waruñoo tàqali ko, wala kii sifa la kii mawsuufam, wala kii di raafi aji rafu ak lamu raf, wala aji nasab ak lamu nasab, wala sila ak mawsuulam, wala chart ak jawaabu chart. waaw, chart ak jawaabu chart nga xam ne waree su leen a tàqale, yooyu mooy ñu lim yëpp, nga taxaw ca kenn ka daal di commencé waat ca ka ca des. loolu lépp alwaqfu alxabiix lañ koy tudde. loolu nag ci wàllu baat la, waaye mën naa ajoo ci wàllu maanaa. ci misaal, nit ki di jàng ni yaa ayyuha allazina amanu laa taakulu, loolu maanaa la. xam nga yaa ayyuha allazina amanu laa taakulu riba, mu jékki-jékki rek ni laa taakulu, bu leen lekk. loolu ku ko dégg danaan
kii de dañoo teera ñu lekk yéen ñi nga xam da ngeen a gëm bu leen lekk foofu du taxawaakaay loolu moo tax xam taxawukaay am solo ndax boo taxawee foo wër te taxaw day yàq maanaa bi te ku lay dégg doo xam loo bëgg a wax yaa ayyuhal lazina amanu laa taakulu wala ci misaal wa taraknaa yuusufa inda mataaina fa akalah daa di taxaw foofu ñun kat dañoo bàyyi yuusufa la mbokki yuusufa waxoon ñu ne ñun kat dañoo bàyyi yuusufa ca suñ bagage ya fa akalahu mu lekk ko loolu lay tekki lan moo ko lekk maanaam loolu boo ko déggee ci araam nii boo taxawee foofu day wane ni yuusufa moo lekk bagage ya wa taraknaa yuusufa inda mataaina fa akalahu dhiibu loolu mooy eggale ba waaw fa akalahu dhiibu waaye boo jékki-jékkee taxaw fa akala day mel ne yuusufa moo lekk bagage kon gis ngeen ni muy yàq maanaa yi ci taxaw foo wërta taxaw wax nañ sayduna abou bakar mas naa waxanteeg benn arab mu am lu mu ko laaj kooka daan ni ko laa yarhamukallah kooka daan ni ko laa yarhamukallah ngeen seetlu mu ni ko laa yarhamukallah laa yarhamukallah soo ko bëggee tekki mooy yàlla bu la yàlla yërëm abou bakar ni ko way xaq tuskare ñeel na la mënoo woon a wax laa wa yarhamukallah waaw maanaam fi mu toll na da ko bëgg a wax déedéet ni ko yàlla na la yàlla yërëm da koo ñaanal loolu mooy wax bi ndax yoroo nanga mu ni ko déedéet yàlla na la yàlla yërëm kon daa war na wax laa daccee taxaw ab diir bañ xam ne nee na ko déedéet mu doog ni ko yarhamukallah yàlla na la yàlla yërëm bu ko defee maanaa ba ñëw wala sax li ko aboubacar wax ni ko laa wa yarhamukallah nga dugal foofu waaw kon taxaw loolu la amee solo maanaam boo taxawee foo warta taxaw maanaa bi day yàqu li nga bëgg a wax sax mën naa jaxasoo comme noonu nga koy dégg ci misaal yooyu waaye nag am na luñ ci settee mooy su fekkee ni sa noyyi dafa jeex maanaam dem nga ba sës rik ba fii rek nga mën a taxaw su boobaa moom yow dangaa loru anta mudtar ku loru nag moom dañ lay jéggal moo tax mu lam ci teg ci way wi dani walahu ñeel na ko al waqfu taxaw mudtarran su fekkee ni dafa loru mbir moom dafa loru waaw waaye nag wayab daa mu tàmbaliwaat qablahu la ko jiitu loolu lañ la dul may nag maanaam waqfu yii mu la wax yépp ni la waqfu yi waqfu yu ñaaw la taamuwuñ ku ko def léegi nag soo ko defee ngir loru am nga ci droit mooy walahu ñeel na ko am na ci droit yaa ko moom may nañ la ko jéggal nañ la ko waaye liñ la jéggal mooy wayab daa na nga tàmbaliwaat ndax qablahu la ko jiitu maanaam soo taxaw foo wër te taxaw bañ may la ko ndax lor booy jëlaat nag na nga dellu ginnaaw comme ni ma ko waxoon léegi nga ni Malik daa di taxaw wax nañu waroo fee taxaw waaye def nga ko pare léegi nag booy tàmbaliwaat doo wax yow mi diini ndax wax ji day tàqalikoo kon wayab daa qablahu da ngay jëlaat Malik yow mi diini su ko defee wax ji sofaloo nag ku la dégg xam ni yow da ngay bëgg a wax ni Malik yow mi diini bismillahi naka noonu nga taxaw ci bismi daa di taxaw bëgg a tàmbalee laahi déedéet wayab daa qablahu jëlaatal la ko jiitu ndax wax ji sofaloo ni mu war a sofaloo loolu lañ ci jublu wala alhamdulillahi nga jekk ni rek ni alhamdu daal di taxaw kenn du ko def bëgg a tàmbalee lillaahi boo ko defee ngir lor nag wayab daa qablahu tàmbale waatal alhamdulillahi rabbil alamin kon loolu mooy baydu woowu baydu mujj mu ne walaysa fi lqur'ani min waqfin wajab wala min waqfin yajib wala xaraamin gayra ma lahu sabab walaysa nekkul fi lqur'ani ci alqur'an ji yëpp min waqfin ci taxaw boo xam ni yajibu dana war waaw walaysa fi lqur'ani nekkul ci alqur'an min waqfin ci taxaw boo xam ni yajibu dana war wala xaraamin déet bu araam gayra lu dul nag maa loo xam ne la ñeel na ko sababun sabab nee na amul ci alxuraan nag lu ñuy wax waqf boo xam ne waajib la dafa war boo xam ne boo ko bàyyee da ngay def bàkkaar amul ba tey waqf boo xam ne dafa xaraam boo xam ne boo ko defee da ngay am bàkkaar waaw kon loolu leer na borom téere bi nee na amul ci alxuraan waqf boo xam ne dañ naan la bii dafa araam bii nii teg ci loxo dafa araam wala ñun la bii dafa war mënta ñàkk amul waaye nag am lu mu daanal wax ji gayra ma lahu sabab lu dul nag boo xam ne daa am lu ko sabab loo xam ne moo ko yóbbu ci lu war wala moo ko yóbbu ci lu araam ñu joxe ci misaal sabab boobu mooy lan ci misaal nit ki di jàng ba yàgg mu ni inni kafartu bi ma ashraktumuni
mu daal di ñëw ni inni kafart daat cay yem. loolu lu muy tekki boo ko firee mooy man weddi naa. su fekkee ni yaa ko ci jublu lu araam la, ndax loolu weddi la, maanaam dugg ci diina ci ba yàgg nga génn bu fekkee yaa ko ci jublu. moo tax ma ni isa laa yafalu zalika muslimun, ab jullit du taxaw foofu jublu ko ci. fa in lam yaqsud nag lam yaxrum, su fekkee nag jubluwu ko ci araamut, maanaam ak noyyeem moo jeex, wala moom sax xamul alxuraan ji lu muy firi, daa ñëw ba foofu rek mu taxaw, su boobaa kenn du ko jàppe ndax loo xamul taw. waaye nag su fekkee moo ko ci jublu lañ wax, dafa am sabab mooy moo ko ci jublu, su boobaa nag boobu dañ koy tudde lu araam. waaye muy jàng ma min ilahin illa allah, mu jàng ba egsi mu ne ma min ilah dàcce yam, amul benn buur dàqaale sax yàlla. su boobaa comme li mu waxoon ci ginnaaw rek, su fekkee ni moo ko ci sabab lu moo ko ci jublu, kon moom weddi na. weddi na ma min ilah dàcce yam, déedéet, loolu kenn du ko def. su fekkee nag jublu ko ci nag dañ naan ko dara nekku ci. kon loolu mooy li mujjoon ci bunt boobu di al waqf wal ibtidaa. kon am na ñeenti xeeti waqf. am na lu ñuy wax waqfu taam boo xam ne ajuwul ci baat, ajuwul ci maana. am lu ñuy wax waqfu kaafi boo xam dafa aju ci maana. am lu ñuy wax waqfu xasan boo xam dafa aju ci baat. bu mujj bi nag mooy waqfu qabiix, mooy waqf boo xam ni dafa ñaaw. waaw kon ñeent yooyu ñooy xeeti waqf yi nga xam ñoo am. mu ne nag amul waqf xaraam, waqf boo xam dafa araam moom amut, ñeent rek a am. bu araam amee daal mooy baat yu mel noonu nga taxaw ci ca jubluwu ko. waqfu qabiix boobu bu ñaaw boobu tamit des na ko misaale, nit ki ñëw ni laqad samia allahu qawla alladina qaalu, yàlla dégg na waxi gaaya wax, daal di taxaw bëgg a tàmbalee ni inna allaha faqirun, déedéet. loolu mi tekk mooy yàlla ku ñàkk la, yàlla mësta ñàkk. kon wayab daa qablahu, da ngay jëlewaat ca ginnaaw. waaw loolu ci misaali waqfu qabiix la, mooy waqfu yi nga xam ni dafa ñaaw. sañ nga kaa def ngir lor waaye nag faaw nga jëlewaat ca ginnaaw nga ñëw complété wax ji. kon loolu mooy bunt bi nga xam ne mooy baabul waqfi wal ibtidaa. ñeenti xeeti waqf yi am yëpp leeral na ko ak misaal yi. daañ ci sof nag loo xam ne gis nañ ni am na solo ci bunt bi, mooy dañuy gis yenn kaamil yi dafa am ay mandarga ay alaamaat yuñ ciy tef, ñu koy tudde alaamaatul waqf, mooy mandargay waqf. maanaam barab yi nga xam loolu ñi mool téere yi dañ koy def ngir jàpp ndal nit ki jàng muy xam barabu waqf yi. lii mënees na fee waqfu, yii mënee sutee waqfu, yii ndax waqf yi moo gën wala taxaw bi moo gën, ak yooyu façon xeet yu ci am yëpp. léeg-léeg ci yenn kaamil yi boo xoolee ca jeexantalu kaamil bi da nga gis ñu def ko fa alaamaatul waqf, di la leeral ni lii lay tekk, lii lay tekk. bu ko defee sooy jàng soo tiimee kaamil bi da nga mën a xam barab yi ñu war a taxaw ba doo ci am benn jafe-jafe, donte sax xamoo firi bi. kon loolu la ñuy toftal ci darsu boobu, tëje ko insha allahu taala. waaw alaamaatul waqf yi kon ñi ngi noonu, ñuy juróom yi faral di nekk ci kaamil bi ci yenn aay yi. bi ci njëkk mooy miim gu ndaw googu ngay gis, mu ni moom la ñuy tudde alaamatul waqfi al laazim, moom la ñuy tudde al waqfu al laazim. mu misaal ko ni moo nekk ci innama yastajibu alladina yasmaun, nga doog ni wal mawta yab'athuhum allah. miim googu ngay gis mu nekk ci kaw nuunu yasmauna gi mooy al waqfu laazim. li muy tekki mooy foofu da nga faa war a taxaw, laazim la, da nga faa war a taxaw. waaw waroo boole ñaari wax yooyu. saa soo ñëwee foofu, saa soo gisee miim googu mu nekk ci ab barab, moo xam jeexantalu aaya la, moo xam ci digg wax la, laazim la nga taxaw fa. waaw mënta ñàkk. bi ci topp mooy jiim gi boo ko gisee ci aaya wala lu matutub aaya, moom la ñuy tudde al alaamatul waqfi al jaiz, jawaazan mustawiya tarafayn. jiim gi foo ko gisee li muy tekki mooy waqf la boo xam ne bu dagan la, jaiz. dagan gi nag ñoo tolloo, benn ëppul moroomam. maanaam def gi ak ñàkk a def gi, taxaw gi ak ñàkk a taxaw gi ñoo tolloo degré, benn ëppul sa moroom. lu mu bëgg a wax kon foo gis jiim googu, su la neexee taxaw, su la neexee wéy, ñaari ñoo tolloo, benn ëppul sa moroom daraja. su la neexee taxaw, su la neexee wéy. loolu mooy jaayis, mooy loo xam ni
def geeg bàyyi gi ñooyam. misaalam mooy nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq daan niwaat innahum fidyatun amanu bi rabbihim. waaw su la neexee nga taxaw, su la neexee nga wéy, ñaar yëpp ñoo tolloo bu la ci neex def. ñetteel bi mooy loolu nga gis mu mel ne ak sood akuk laam akuk yaa. waaw loolu la ñu wax alaamatul waqfi al jaiz, dagan la ba tey, waaye lim ci yokk mooy maa kawnil wasli awlaa. bii dagan na nga taxaw, dagan na nga wéy, waaye bi ci ëpp doole mooy nga wéy moo ëpp doole nga taxaw. waaw xam nga bee jàll, ñaar yëpp ñoo tolloo def geeg bàyyi gi. bii nag wéy gi jàll moo ëpp doole taxaw gi. waaw mooy bii nga gis mu doon ak saad ak laam ak li ñuy wax yanara, boobu mën ngaa taxaw waaye wéy gi nag moo gën. misaalam mooy wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir. waaw nga wéy noonu bañ a taxaw moo gën, donte nag taxaw gi dagan na. bi ci topp di ñeenteel bi mooy màndarga boobu nga gis mu def ak xaaf akuk laam akuk yërut, li ñuy wax yërut. waaw boobu mooy lan? boobu alaamatul waqfi al jaizi maa kawnil waqfi awla. bii tamit jaiz la bu dagan la ba tey, ñaar yëpp dagan na, taxaw gi ak wéy gi, waaye nag bii taxaw gi moo ëpp doole wéy gi wuuteeg bee, kon mooy safaanu bee wéy gi moo ëpp doole, bii nag taxaw gi moo ëpp doole, mooy xaaf gi. bu dee soot gi nga wéy moo ëpp doole. defe naa sax ci noonu lañ ko tënkee, ndax al waslu, baatu waslu am na soot ci biir, moo tax ñu defar ko mandarga moom nga xam dafa am soot. baatu waqfu am na xaaf ci biir, moo tax ñu defar ko mandarga gi nga xam ne moo tàmbali ci xaaf gi. kon day tax nga gën ko mën a xàmmee, nga xam ne bii jaiz la, waaye taxaw gi nag ci mandarga xaaf googu day wane ni taxaw gee ëpp doole. mu misaal ko ni mooy lu mel ne qul rabbi a'lamu bi iddatihim maa ya'lamuhum illa qalil. taxaw dagan na, wéy dagan na, waaye taxaw gi ëpp doole. nga doog a jëlaat daal ni fala tumaari fihim. waaw boobu mooy ñeenteel. juróomeel bi mooy ñetti tomb mu ñëwaat. waaw ñaari ñetti tomb, loolu léeg-léeg da nga koy gis ci diggante bu jegee. misaal na ko fii ci suuf, mu ne nu mu tudd? nee na alaamatu taanuqil waqf. waaw nee na ñaari waqf yi dañoo doqoo, maanaam dañoo jege. doqoo mooy kii jox ko doqam, kii jox ko doqam, dañoo sësoo jege. ñaari baat yi dañoo jege, ñaari yëpp nga sañ a taxaw. moo tax mu ne bi xaytu ida, ñaari yëpp taxawukaay la bokk, waaye du ñaari yëpp nga sañ a taxaw, ñaari yëpp taxawukaay la. mu ne bi xaytu ida wuqifa ala ahadi almawdiayni laa yasixu alwaqfu ala al axar. waaw saa soo gisee ñetti tomb yi nga gis ko ñaari yoon, loolu lu muy tekki mooy sañ ngaa taxaw ci bii, sañ ngaa taxaw ci bee, waaye boo xasee taxaw ci benn bi doo taxaw ci bii ci des. waaw def naa lool leer na. maanaam bi xaytu ida wuqifa ala ahadi almawdiayni laa yasixu alwaqfu ala al axar. mënoo taxaw ci ñaari yëpp jamais, da ngay taxaw rek ci benn bi wala nga taxaw ci bi ci des. maanaam misaal na ko mooy lu mel ne dalika alkitaabu laa rayb. sañ ngaa taxaw foofu laa rayb, waaye nag doo sañ a taxawaat ci fiihi, danga naan fiihi hudan lil muttaqin. sañ ngaa tamit nga ni dalika alkitaabu laa rayba fiih, nga taxaw ci bu mujj bi daal ni hudan lil muttaqin. wala nga ni dalika alkitaabu laa rayb, nga taxaw ci bu njëkk bi daal ni fiihi hudan lil muttaqin. dootoo sañ a taxawaat ci bu mujj bi. waaw ñaar yooyu foo gisee daal mooy sañ ngaa taxaw ci benn bi, waaye sañoo taxawandoo ci ñaari yëpp. waaw taxaw ci ray ba pare taxaw ci fii, loolu mënta nekk. kon loolu mooy mandarga boobu. kon loolu mooy juróomi mandarga yi nga xam léeg-léeg dañ koy def ci kayit yi mujj ci kaamil bi, ngir dimbalee ko ñi nga xam dañuy jàng ñu mën a xàmmee barab yi nga xam ni mënees na cee taxaw mu doon taxaw laazim bu war bu feddliku, nga xam taxaw bi rek ngay def moo gën lool. ak foo xam ni ñaari yëpp dagan na, waaye nag ñaari dagan gim dagan ñaari yëpp yemoo, ñoo tolloo, benn ëppul sa morom doole. ak foo xam ne ñaari yëpp dagan na waaye wéy gi moo ëpp doole.
ak foo xam ni ñaari yëpp dagan na waaye taxaw gi moo ëpp doole ak foo xam ni boo taxawee ci bii doo saña taxaw ci bi ci des